yow ku ko neex ku seeti ngeen woo solo nan ko innal qasidata li hadiyatun min fayd shaykhi Baydami karmi babaka mutaybayam rotayatu jayli gala ikuna dalala timahna Thank you.
Assalamualaikum rahmatullahi taala wa barakatuhu. soppe yi am di jàmm yi xarit yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen màggal di leen ñaanal jàmm ju bëri te di ko sàkku si yéen fa tabarakallahu. mu mel ni nii lañ ko waxee woon chaque jour nii lay demee ci koor gi bu soobee yàlla. ñu leen di jaajëfal bu baax. mu mel ni tey nag du am arrêt, dañ koy continuer rek waaw enchaîner lépp. ñi ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp ku si mel ni soxna Daado ñi ngi lay jaajëfal yow itam soppi Serigne Babacar Sy boobu fonk ñu ndeysaan bëgg ñu tamit soppal ñu boppam. ñu ngi lay jaajëfal lu bëree bëri yéen itam yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jaajëfal di leen ñaanal jàmm ju bëree te koy sàkku ci yéen. bu ko defee rek fa tabarakallahu nii lay demee saa su ne rek ñu bañ koo yemale si suñ biir rek partager ko ñëpp jot si rek waaw ñu daal di béggalante suñ biir.
samay pexe xam naa waaw gi ñuy tagg Yonent ak waa kër Yàlla dogal li du samay pexe xam naa waaw Seydina Muhammad du samay pexe Yàlla dogal li du samay pexe xam naa ku farak Yonent yëngatu pexe xam naa may tagg Yonent ak waa këram Yàlla dogal li pexe xam naa ku farak Yonent yëngatu waaw Yàlla dogal may tagg Yonent ak waa këram Yàlla dogal du samay pexe xam naa tagg ci Yonent bi moo ko gën waaw tagg Yonent bi moo ko gën di tagg ci Yonent bi moo ko gën billaay ñun namuñu dara billaay ñun namuñu dara waaw waaw ñun namuñu dara te nga am jannatullah di tagg Yonent ak waa këram du samay pexe xam naa bëgg ci Yonent bi moo ko gën moo ko gën bëgg ci Yonent bi moo ko gën waaw waaw danga am jannatullah may tagg Yonent ak waa këram joxe ci Yonent bi moo ko gën waaw waaw joxe ci Yonent bi moo ko gën ci Yonent bi moo ko gën joxe ci Yonent bi moo ko gën Dakar na dor pa joxe ci Yonent bi moo ko gën danga am jannatullah waaw may tagg Yonent ak waa këram Yàlla dogal li xam naa moom laay wayantoo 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 Yonent bi moo gën wayantoo Seydina Muhammad laay wayantoo Seydina Muhammad laay wayantoo Mustafa laay wayantoo laay wayantoo Seydina Muhammad laay wayantoo waaw Yàlla dogal may tagg Yonent ak waa këram Yàlla dogal du samay pexe xam naa bismillah may jooy ko mbaa ku ñépp xam na Asiya fekki na baayam dem may tagg Yonent ak waa këram Yàlla dogal li du suñuy pexe xam naa waaw ñoom jooy na ko
waaw yàlla dogal ñi tagg yeneen ak waa këram yàlla dogal du suñuy pexe xam na bu ko defee rek fa tabarakallahu dañ koy daal di tëjee rek suñu papa Abdoul Aziz Mbaye daal di yeewee ko سليما يا مجيب القوم سور البيادين وشورا خلقكم سليما يا مجيب القوم سور البيادين خلقكم سليما يا مجيب القوم سور والبيادين خلقكم سليما يا مجيب القوم سور يا سنديا وكاسدين يا مولى المزاد أيها صبر خلقكم سلما يا مجيب القوم سور والبيادين كريم من الناس كل مسلم من باع الخير يا بشر السلام تجارات صبرا خلقكم سلما يا مجيب القوم سور والبيادين بنجله سيد القوم مالكنا بجانا بغلا بجايا بل نازلين يا مجيب القوم سود والبيادين لنا نادين بركة مولى مجيب القوم سود والبيادين يا بركة مولى مجيب القوم سود والبيادين lalay digal ne doomi leen moom suratu siimere la daan jaamu yàlla jëm fajar Muhammadul Mansour li wax ñëpp a ngi yuuxu ndigal lu jub te sottaleer lii lay digle day bërëmi leer moom suratu siimere la daan jaamu yàlla jëm fajar Alhaji Mansour Sy Malick sa dem gi metti nay xalaat ba xel yëpp ngi malaat ba xel yëpp ngi malaat li nga yoroon ku ko yéeg jalaat ku ko yéeg jalaat ba tax ñu tàggoog suñuy naqar Mouhamadou Mansour Allahu taala anhu ñu baax ñëpp ñu waaw waaw ngir weeru mat ba dama suuf jantum nga neel ba neel ku jooy gis lu ko jar
مسكين خلاص خلاص nam fu ñu ci ay place ku ñu seeta deuxième classe tamay ñu cangi yóbbe jabar rango nga diine ji rango ko ca Maodo يا مجيب الخوم سود والبيات منصور دوينغا ñupusari dañu leeraay kula ñaawal ñaa jaaraama soora Malik wal bayaati ne waaw yàlla yokk ay leeram te tax ñu si barkeem fa tabarakallahu bu ko defee gars yi fii lañ koy daal di yemale ba beneen ko defee mu mel nii gars yi kontaan nañ macha allah rabbi soxna Ndaw Ja ñu ngi lay ziar yow itam ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax di la ñaanal yow itam
waaw Abdou Samb ñu ngi lay ziar yow itam Mame Astou Ndiaye ñu ngi lay ziar yéen it ñëpp Montiz ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp Fama Ndiaye Haji Babacar ñu ngi leen di ziar yéen ñii seetaan itam ñu ngi leen di ziar bu baax a baax maa ngi leen di ñaanal jàmm ju bëree bëri nag waaw di ko sàkku ci yéen itam ndax soxla nañu ko ndax jàmm yi lépp ko am jàmm am nga lépp waaw fa tabarakallahu ñu ngi leen di ñu ngi koy bàyyi nii rek kon incha allahu rabbi ñëpp partagé ko rek ñu daal koy yaatal rek gars yi yëpp jot si rek mu bañ a yem si ñun bu ko defee rek fa tabarakallahu yal na yàlla dolli sutura incha allahu rabbi bi jaahi taaha sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullah